tina liiram jëm sa ñag ba day bés bu fa àggee ba samp faf kër ñun ci boppam ñooy watatu génn abal ko l'enquête quotidien naan lu métti te mësta am ci réew mi am na fi démb attaqué benn bus tata ak cocktail molotov le soleil yéene kaay naan ñaari nit ñàkk ci seen bakkan juróom-ñaari blessé grave daal di cay am tribune yéene kaay naan man juróom-ñaar ci agresseur yoo xam ne nee ñu dañoo fii seen kanam ba kenn gisu leen ñoo daal di attaqué benn bus foofee sa Yaraax Antoine Félix Diome ci yéene kaay bi naan ab attaque terroriste la te képp koo xam ne taqee nga ci mbir mi mbaa nga laalee ko daa ko réccu wala yoon ubbi na ci enquête ma ne la dañ koy leeral képp ku ci laalee da nga ko réccu ba mar day taali réew mi ko di jee naan man attaque terroriste moo am ca Yaraax ñaari nit ñàkk ca seenu bakkan ay téléphone portable ñu daal di koy yóbbu chauffeur bi ci boppam di wax attaque bi nan la amee nan la juróom-ñaari nit yi songee tata ba sànni cocktail molotov ci biir bus bi gannaaw ba nga xam ni taxaw na bus bi commencé tàkk ñu daal di pincer bunt bi daal di dugg tàmbalee nag sàccalalu askan wi vox populi naan lees waxulan ca de ndax diggante chauffeur ba ak receveur ba la ñu wax ca xaalis ba doy na waar lool ndax chauffeur ba dafa ne xaalis ba dañ ko jël receveur ba naan tàkk na tribune yéen kaay naan kon may ma ñëw rek yow soo ma mayee daal daa dégg daal yi source aar naan en tout cas réew mi jaxasoo na benn pàcc baa ngay tàkk beneen pàcc ba moom deret ak fay tuuru ay néew ñu leen di tàmbalee wàññi ci réewum Sénégal yéen kaay bi naan man gannaaw ñaari bakkan yi nga xam ne rot na te daal di rotee démb ca Yaraax benn bus tata bu ñu daal di attaqué am na ci benn sàmm boo xam ne dafay yendu tool yendoo coono di ñibbi di jël téléphone portable am bu mu doon chargé ñu daal di koy dóor bal mu daal di ñàkk bakkanam bàyyi nag soxna bàyyi ak njabootam nekk ci jaaxle goo xam ni maar day taali yéen kaay bi naan man ma nga amee ma ni la ca Vélingara critique yéen kaay naan man fii ci Ndakaaru it ay bakkan mi ngi fi wéy di rot laa ni la ab attaque terroriste daal di amee fii ci Yaraax Antoine Félix Diome ministre de l'intérieur naan acte criminel la lu xel mënta nangu la ñaaw na ba fu ñaaw yam la nga xam ni fi mu ne am na ci réewum Sénégal ñuy faati bakkan ci anam woo xam ne ñaaw na di attaqué ay bus turbine yéen kaay naan déet ma ñëw juróom-ñaar ci agresseur la ñu ne ñoo attaqué bus ba ca Yaraax le peuple quotidien naan konte am na ay caméra surveillance yoo xam ne mën nañoo dëggal attaque bii wane nañ ko turbine naan kon ma ñëw rek ndànk juróom-ñaari agresseur yoo xam ne danoo fiitu takk seeni kanam nee ñu ba kenn gisu leen ñu ne am na ñaar ñu ca gaañu ñii naan kenn ki xale la kenn ki soxna ñenn ñi naan ñaari soxna la bu cay dëgg turbine naan maan ña gaañu fu ñu ne l'observateur naan kon ña nga l'hôpital dalal jàmm turbine naan kon ana blessé ya ana ña nga xam ne nee ñu lakk nañu ba xëm l'Obs naan kon déggoo ña nga dalal jàmm turbine yéen kaay naan kon ma ne ana blessé ya ña nga xam ne war nañoo wax témoigner anañu amul kenn koo xam ne yaa ngi bàyyeekoo ca bus bi wala nga nekkoon ca bus ba nag ñu dégg la nga wax yéen kaay bi des médias bi naan fu yaram dul dem xel a fay doxantu ana témoignage passager yi ma ne ana ña nga xam ne ay blessé lañu l'observateur naan kon juróom ci blessé grave lañu noté turbine naan kon weddiwuma anañu vox populi naan kon en tout cas réero bi daal ma nga tàmbalee ci diggante receveur ba ak ka nga xam ni mooy chauffeur ba ca la nga xam ne nag jot nañ ko liggéey ca bus ba Walf Quotidien naan ak lu ci mënti am ña nga jëmee Sénégal foo xam ni mar day taali ña nga ko jëmee foo xam ne buñ fa àggee ma ne la dana metti ci ñun wala l'observateur naan jëf ju ñaaw ju salte ji nuñ ko mënee te altine gi attaque gu ni mel am na diggante Caaroy ak Jàmmagën am na ci ñoo xam ne dañoo amee ay lakk-lakk yu metti ba mar day taali turbine naan kon ba tey weddiwu ma de blessé yi ma ne la ana ñu nañu génn wax ñeneen ña nga xam ne ñoo nekkoon ca bus ba te duñu ay blessé wax leen ndax nag Pastef ci boppam mi ngi sàkku ab enquête boo xam ne day daal di leer yéen kaay des médias bi naan maan waa Pastef ci boppam nee ñu ay faatu bakkan am na ci réew mi mat fanweer wala mu ëpp ko ba tey France daal di xidéem ataagu bus bii am ca Yaraax nañ ko jaarale ci yoon laas naan en tout cas ñaari soxna faatu nañ ca am cay juróom ñoo xam ne seeni gaañu metti na ba jéggi tayoo turbine yéen kaay naan réew maa ngi suux de faatu bakkan ci manifestation yi gannaaw ban jàppee Ousmane Sonko tey yegg na ci ñeent ci bakkan yu rot ca quartier Néma am na xale bu góor boo xam ne daal dinañ koy jambal l'observateur naan réewum Sénégal de lu fi mësta am tàmbali naa am ci réew mi ñi ngi attaqué ci réew mi ay corbillard di dal ci kaw ay daara yu kawe di dal ci kaw ay l'hôpital ndax l'hôpital bu Ziguinchor fajkat ya nee ñu urgence la xale yi di songu di andi seeni blessé di forcer fajkat yi ngir ñu faj leen daar yéen kaay Futurs Médias bi naan maan ay bus ñoo ngi leen di taal ci réew mi lu mësta am ci réewum Sénégal nag tàmbalee am ci réew mi 24 heures yéen kaay naan maan moo taxit SAMES ma ngay artu ci li nga
xam ne tàmbalee naa am ci réew mi te mu ñaaw lool Le Témoin yéene kaay mel ni ku naan loo ñaawlu bul fàtte ñaawlu waa Pastef yi nga xam ne ña ngi leen di jàppee ci anam woo xam ne metti na wala ña ngay résister waaye ña ngi leen di jàpp Tribune yéene kaay naan man gannaaw Cheikh Gaye Ousmane Diop maire bu Parcelles Assainies Jamil Sané jàpp nañ ko maire bu Patte d'Oie Maïmouna Dièye ñu woolu ko ci division des investigations criminelles Le Témoin yéene kaay naan man Toussaint Manga am retour de parquet coordonnateur bu ndaw Pastef yi ñu daal di koy woo Ousmane Diop responsable bu Pastef Mbour ñu daal di koy jàpp ci dibeer gi Tribune yéene kaay naan man Pape Alé Niang tàbbal nañ ko kaso waaye dafa dugg rek génnaat dem pavillon spécial ndax wopp Libération yéene kaay naan man Bentalab Sow ak Adi Sène am na retour de parquet ka jiite ndaw Pastef ca Tambaay jàpp nañ ko Cheikh Omar Diagne Abdou Karim Gueye ñu wéy di des kaso ndax lànk nañ seen génn gi El Assane Sall ci Tribune yéene kaay naan xam nga lii ñu def Ousmane Sonko ak Pastef dafa nekk loo xam ne lu ñu waajal la yàgg koo togg ci réew mi bu gumbul toxoo luwoo ci réew mi war ngaa xam ne nag Ousmane Sonko pexe gouvernement gi mooy du bokk ci élection yi te pexe yooyee jaar na fu ne waaye mujjantal ga daal Ousmane tàbbi na kaso L'évidence yéene kaay naan man xoj Ousmane Sonko ak partem bi Pastef naj leen ba dootuñu amati lii day moo doon yéene te yéene ga antu na fa yàllaahu waxtu woowu réew mi ki jafe-jafem tàqali kooguñu ak moom Tribune yéene kaay naan man genn gaal daal dinay suuxee ca Saraya ca Kédougou juróom-ñeenti bakkan rot ca daar juróom-ñaari nit ñu leen di wër Direct News naan man waxtu woowu nga xam ne réew maa ngi yëngu ba jax moom président Macky Sall day ma nga woon ca Gambie di dalloon nag ab l'école boo xam ne bu yees la juróomi téeméer ñeent fukk ci million ñu daal di koy def wàllu njàng meeg njàngale mi nag tax koo jóg l'école sénégalaise ba ñu duppee ko Tobago Road ca Banjul yéene kaay bi naan man ab taarix la ndax nag ci nganam ndongo yi dañ ko xamaloon ne jàng ca Gambie metti na ci ñoom ndax l'école ba tàmbali woon yàqu ñu daal di wàccee l'école ba defaraat ko ba mu yeesaat niki noonu it groupe scolaire bi ñu duppee Kanifing daal di koy def l'école boo xam ne bu mucc ayib la moom président Macky Sall ma tee woon dalloo ko di jaajëfal Cheikh Oumar Anne mi nga xam ne moom la dénk njàng meeg njàngale mi ndax nag loo ci mënti déggit moo tax ba daara joojee daal di taxaw lu toll ci juróom-ñeenti téeméer fanweer ak ñeent ci ndongo bàyyeekoo ci fukk ak juróom-ñaar ci dëkk yoo xam ne wuute na ci dénduk Afrique di fa jàngee L'Observateur naan man diggante Sénégal ak Gambie ma ngay ratax wala Source A naan kon l'école bi ma nga taxaw ci ñetti junniy mètre carré te lépp loo xam ne ay norme la mu war caa taxaw na ca Le Point yéen kaay naan man boobu MPD liggéey ak professeur Aliou Sow ñu ngi ci tournée di taxawal seeni bureau yi yees ak i AG di am ay tàkkusaanu waxtaan diggante Ndakaaru Bambey Saint-Louis ak Gossas Tribune yéen naan man ak lu mu metti jàpp leen ni juróom-ñaar ci agresseur yoo xam ne dañoo nëbb seenu kanam attaqué nan abus fii ci Yaraax waaye ba tey ña nga xam ne nee ñu ñoo ca lakk ba faatu gisuñu leen blessé gisuñu leen ba nii amul benn témoignage ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm